bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp tey dénk sunu bopp tey laabire ak képp ku nangu ko laabire mbaa ku ko dénk suñu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah te fas yéene sàmmonte ak i ndigalam te lu ci nekk bu def ko jotee ñu bàyyi lépp luñ nekkoon te dem defi ko te di fexe ak a jéem muy gën a rafet tey gën a sax ba bu koy nangu fay ñu ca wala mu neexal ñu ca lu kawe suñu jot yàlla na ko yàlla defal saa bu ñu koy wujji nag nanu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di fàttalante ak bokk jullit yépp tomb bu ñuy wax xel mu dal nag bu fekkee mën naa am ci kaw suuf daa am yu koy wommat mu topp leen ba ca jiitu mooy nit ki natt boppam saa bu xëyee mu natt lu mu yendoo démb ak lu mu fanaanoo démb balaa muy dem fañ koy nattale ñépp di ko fekke ñu xam ne xel mu dal mooy dund gu teey rek kii wax da koo tënk ci xel mu dal waaye mooy lan mooy ku gëm yàllaam set wicc mu wóor ko ni mu ko wóore ne moom mii diw la tudd te ñi ko xam ñëpp diw lañ ko xamee waaye ana lu koy firndeel ay jëfam yuy gunge pas-pasam boobee jëf yu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko gëm googu mooy lan mu ne leen mooy jëf nam gën a rafete mooy tegtale gëmub yàlla nit ki gëmub nit ki yàlla la koy tegtale mooy saa su ne muy gën di rafet la muy def di gën a rafet tàmbale ko ci ay jaamu yàllaam ak jëflanteem ak jaamu yàlla yi mu ne ko yaqiin ni ñuy wax nag dem ba àgg ci maqaamaatul yaqiin wala maqaamatul yaqiin mooy lan mu ne ko mooy dëggu ci li nga nekk ñëpp dem bàyyi la ca ak nga ne ca ngay yamale ku dem nga dem ku demul nga dem moo tax waroom xam-xam yi di ñuy tekki baat boobu di ixlaas nga xam ne mooy mu wóor la ne li ngay def baax na set na waaye wóor la na ni nii lañ la ko sante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku génn àdduna tegoon tànkam ci pas-pas bu wér di ko jëfe ci ay cëram nam gën a rafete ba ca jiitu mooy ku saxaloon waxtu yu juróom la ak yami àndal ci ay naafila waaye ku saxaloon di liggéey la di génne asaka nañ ko sante su tuddee julli juróom ak asaka mooy yi gën a dëkk ak nit koor day dem ak dikk ak moom ab jullit mën naa dund ba faatu du ko man ndax daa am ay sart waaye nee daal ku saxal julli juróom lu mu ko mën a fekk mu ne ko fa ñukk dem ca wala mu ne ko yal banding ku ko bàyyee mbir du ko geesuwaat boole ko di liggéey di génn asaka nee na su ko nit ñi gisatuti ñu ngi ci ngërëmul suñu borom moom la mag waxoon ne ku nitu jàmm soo ko gisatuti ñu ngi ci jàmm jëf yooyu nag bokk yi mooy jur xel mu dal ndax moom la nit di yóbbuloo fii am jàmm du tiit ku koy seet du tiit ku koy wër du ragal a dem fenn su boobaa xel mu dal tàmbali daal judd waaye nag mooy li ko yàlla di wan ëllëg it muy ak fayam yàlla na ko yàlla defal muy fay gënu gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeral daf ne ba dañoo àgg foofu nit ki na xam ne saa bu fi bàyyee ko ñu di ko yóbbu yett dana ko gunge yett yee yaar ya day wàññi benn ba def faak moom nit ku fi jógee bu ko ñu bari yëgee nuñ ko yëgee rek noonu lay xumbe ñi ko xamoon sax ak ñi ko xamul ñoo cay yem am na ñoo xam ne xamuñ ko woon waaye daa nañ ko dégg moo tax ñu dem di ko gunge ji ni ñëpp su boobaa kon ñi ko gën a jege danañ dem ay xarit dem ay wëllëre dem ñi nga xam ne xamuñ ko dem waaye alal bi dafay gunge
ndax ni ñu koy jàngalee mooy su fi nit bàyyi ko bala ñu ko miraas dañuy xool li koy waajal ba noppi li koy xotti tàngaay bu dee fi ñuy jaayee ay bàmmeel ñu ne ko bàmmeel bu dee fi ñu lee ñu lee ko bàmmeel ba noppi nag la des ci alal dañuy seet lam ci dénkaay ne moom da ca def ñu door ko miraas kon alalam dana ko topp benn su fekkee suñ jamono bëgg kat lu baax bari na lool bañ naan la ca war ñoo koy def it mën naa am ñu yor ko ci woto boo xam ne moo ko moomoon kon alalam mi ngi ànd ak moom ba tey waaye ak kan ak jëfam waaye saa buñ noppee nag ba defal ko li ñuy defal ab jullit lépp ba wan ko gannaaw te kenn ci ñu ko gunge woon du ñaanaat yàlla gaaw ko gisaat nag ndax koo gisaat yaa ko fekk kenn di ko nam itam nee na su boobaa am na ko fay des ñi ko indi woon dañuy wàññi ko yóbbaale wataam ba yóbbaale la desoon ca càngaay la ak jëm ci ko doon waajale yépp tàmbalee dajale am na lu ñuy séddale ak lu ñuy génn ay dénkaaneem su boobaa ana ko fay desal ci pax mu xat moomee jëfam jëf ji nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na buy ñëw na muy mel su fekkee li ëpp ci ay jëfam daa baaxoon lool buy ñëw day yor xar kanam bu leer mën naa am sax mu doon koo xam ne comme xamoon lay doon te bëggante woon ak moom nam koy nuyoo tàppanteeg moom parce que lay xam ne kii du diw mu doon ko wax boppam mu tàmbalee daj ay xéewal ba ba ñuy taxawal bis penc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy kër gu jëkk bu nit di wàcc balaa ñu koy won kër ak dëgg dëggam muy aljanna wala safaan ba yàlla nañu ci yàlla musal nee na ku jàll foofu maanaam lépp baax fa tàmbali faa baax kanam la jëm waaye ku fa tàmbalee gis leneen nit kanam la jëm yàlla nañu ci yàlla musal moo tax sëñ bu mag bi dénkaane woon na lii may bëgg a jàng nee na woon bu leen def seen yitte ci lu ngeen yóbbu seen kër wala lu ngeen def ci seen biir yi wala lu ngeen sol wala lu ngeen wala daaba ji ngeen di war wala lu ngeen def ci seen jiba loolu maa ko indi ci jamono ji ñu di leen wax lu baax ngeen di ko génne di ko jox waaye daf ne woon na seen yitte doon ak seeni soxla sépp la ngeen di wéttilikoo ci seen biir bàmmeel yi fii nag lañ koy wute waaye nit du ko fa duñ ko mandat duñ ko yónnee nit ñuy yónnee ñi koy yónnee mën nañ ko yónnee ay ñaan nag waaye moom la muy yóbbaale lu mu fay dawal lay doon mu amal ko jariñ nee na mooy al amalu saalih amalu saalih nag li koy firndeel ci nit ki mooy mu am gëm yàlla bu wóor ak la muy àndal di ko jëfe ci ay ciram di sàmmonteeg bis bu set mu seet na mu gën a rafete loolu la ko tënk mooy al islam wal al iman wal islam wal ihsan dañ ne l'islam mooy lan mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara ak kenn ak lenn yàlla daal al islam mooy lan mooy nga koy jëfe ci cër yi te bañ a ñiig négal bañ a wut aw lay bañ a xool lu gën a yomb ndax ba ko yàlla teg jaam bi xam na ne li muy tegal lépp nit mën na ko mooy ne woon la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha moo tax laha ma kasabat wa alayha ma ktasabat ak la yukallifu llahu nafsan illa ma ataha lu mu ne demal wuti ko rek lu am la su ki sonne mën na koo am kon nee na l'islam mooy nga bañ a bokkaaleeg iman mooy nga bañ a bokkaaleeg yàlla dara l'islam mooy nga bañ a bàyyi dara lu yàlla digle ihsan nag mooy nga bañ a geesu nit ñaa ngi lay xool waaw wala déet fokk kenn ci sa kanam teg ko fa boo ko gisee mi ngi lay gis boo ko gis mi ngi lay gis ci misaal bu mujj bi mooy defar lépp kenn mënut a décorer néegam wala këram te fekk néeg amul ba noppi kenn mënut a tabax ab néeg te fekk yéene wuti ko amul ba noppi mu tënk lépp ni gën a rafetante ay kër nañ fexe ba gën koo rafetante ay xol ak liñ ñu digal kenn ku nekk di rawanteeg moroomam gën a rafetle moroomam jëf yu baax nee na ngeen bañ a geesu jëm ci mbindeef mu leen di xool maa ngi koy def waaw wala def ko su nit ñi di def ànd ak yow baax na yow sa jaan wàcc na yaa ngi def la nga war a def suñ ko deful yow neel coow te bañ a geesu ishtagilu bima yusayiukum lil xubur wa yuannisukum fiha qabla sayri ilayha
وهو العمل الصالح. فالإيمان والإسلام والإحسان هي المؤنسات. الإيمان أن لا تشرك بالله شيئا، والإسلام أن لا تترك شيئا تقدر عليه من المأمورات، والإحسان أن لا تلتفت إلى الخلق، إن عملوا عملت معهم وإن لم يعملوا عملت وحدك لله. يلا يلا dafa dégg ak topp te may nu pas-pas yu wér te xeelnu suñ cër yi mën koo jëfe muy gën a rafet di gën a rafet di dem ndax ci lañu atti nit ki suñu demee ci alxuraan danañ ca fekk aaya yu bare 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 i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun hal tujzawna illa bima kuntum taksibun. kon boog inni bima ta'maluna alim loolu wax suñu borom la ak ki ñu wax ne ku def bu nit ñi yëgee ak bu nit ñi yëgul yëpp am na ñeneen ñu yëg mooy hunaalika kiraaman kaatibiin ya'lamuuna ma taf'aluun maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqiibun atiid. bu ëllëgee nag wa wajadu maa amilu xaadira te wala yadlimu rabbuka ahada. yàlla na nga jéggal defal dégg topp te musul seytaane nekk fa kam